asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax j'espère que yéen a ngi si jàmm. Violence bi nga xamante ni am na ci réew mi temps yi insécurité la jur ci réew mi wala sentiment wu insécurité loolu laa gis spécialistes yi nga xamante ni ñu ngi leen di tuddee ay sociologue mooy koo xam ne xam-xamam daa màcc ci maanaam askan bi ni ñuy dundee ak changement yi am ci askan bi loolu mooy sociologue mu ciy def ay analyse débat yi am ci télé yi sëpp bu yu mel nii amee bu amee temps yoo xam ni maanaam violence bi dafa taqarnaase dañ leen di invité ci débat yi ñuy joxe seen xalaat seen point de vue lan moo ci ay solution et cetera donte ñun dinañ wax ñun lan lañ gën a gis ni da koy gën a favoriser ak loolu solution bi nga xam ni xalaat nañ ne bu ci amoon peut-être dina indi ay saafara donte du saafara lépp mais dina indi ay quelques solutions ci mbir mi. ma jàpp nag ni maanaam képp ku toog ci télé yi di ne violence bi nga xam ni am na ci temps yi passé yëpp ba pare jóge fu sori parce que du temps yi kase dafa taqarnaase rek parce que boo xoolee ci weer bi ñu génn képp ku toog naan loolu sentiment la mais du insécurité sentiment insécurité parce que insécurité mooy nit ñi dem ba sentir ni nekkatuñ ci jàmm fit dañoo nekk ci fitna kenn xelam dalatul loolu mooy insécurité. ñu si bëri nag ne non nekkul insécurité moo am mais sentiment wu insécurité mooy nit ñi ñoo jàpp ni maanaam nekkatuñ ci jàmm kii mais en réalité loolu amul ñu teg ko ci dafa am pourcentage boo xam ne bu fekk amul ci wàllum violence maanaam nit ñi nekkuñu ci insécurité waaw ñu ngi ci sécurité ba léegi mais dañuy am rek sentiment bi moo tax ñu tuddee noonu bu fekkee dafa nekk ci taux bi daa wàcc ñu tudd ko nit ñi am sentiment bi sentiment insécurité mais insécurité amul su fekkee dafa yéeg nag ba benn taux bi ñu ne waaw laa moom insécurité am na parce que ñi ñuy rey bari na wala ñi ñuy agressé waaw man nag ma xalaat ni képp ku nekk di jouer ci moo yooyu parce que benn nit rek bu ñu rey insécurité am na benn nit bu ñu rey insécurité am na li tax mooy nit kooku ñu jàmpaaka mu dee kenn mënu koo rétabliraat kenn su ñun du kilifa diine du président de la république kenn mënul taxaw dekkalaat nit kooku mu ñëwaat comme kenn mënu ko rek insécurité am na buñ ko xeeb parce que ku rey benn doomu aadama jàpp mel ne rey nga doomu aadama yépp parce que benn doomu aadama moo fi nekkoon meññ ñëpp kenn kooku nekkoon fi meññ ñëpp su amoon ku ko rey avant muy meññ ñëpp kon rey nga ñim nar a meññ ñëpp ku rey itam benn nit fu mu nekk nii kooku ñi naroon a sosu ci moom ñëpp ci futur bi rey nga leen kon ku rey benn nit rey nga askanu lëmb léegi nag li ma ci xalaat mooy bu fekkee ni rey ñu sa jabar rey ñu sa jëkkër wala rey ñu sa frère wala sa sœur wala sa papa wala sa yaay wala rey ñu sa xaritu benn bakkan mën ngaa toog di jouer ci ay mots di naan non sentiment insécurité voilà mais ki nga xamante ni par exemple dañoo rey doom ju mu jur yar ko ba mu màgg mu xëy di liggéey ñu agressé ko nangu téléphone am jam ko paaka mu dee ñu téléphoné ko sa doom mi ngi hôpital sàngam mu war a jëli néew ba kooku bu la déggee ngay jouer ci ay mots naan ay sécurité sentiment insécurité yaakaar naa du la mën a continuer si ren dina fay leen quoi képp kuy jouer ci mots yi rek affaire bi daf la laalu directement. parce que bu ñu waxantee dëgg Sénégal gi insécurité moo fi am loolooy dëgg gi insécurité moo fi am ñi ñu bëgg a protéger ñi ngi leen di protéger mais ñi si des dañ leen a bàyyi ñu débrouiller loolooy dëgg problème boo ko amee liy dëgg tey dëgg problème boo ko amee woo police ñaata temps la ñuy tardé pour ñëw léegi la nga woote ñun la oto yaa ngi fi mais amuñu carburant ñaata yoon la ko fi nit dégg kenn xamul nu mu toll ñaata la yoon la fi nit blessé ñu woo ambulance balaa mu ñëw kenn xamul nu muy toll ak lu ko mënti téye mais dina yéex a ñëw loolu mooy li am te suñu gars yi nga xamante ni ñoo fi nekk gérer affaire yi fa ñu jàngee ñooñ nañ def ba yooyu gaaw xam nañ ko lu tax mënuñu ko def wala bëgguñu koo def am na luy ñuul foofu man nag li ma jàpp ni peut-être mën na cee nekk solution ginnaaw ba nga xamante ni maanaam réew bi dafa nekk réew moo xam dañ fiy baal ay criminel di def ay grâce di gracier ay criminel di def ay grâce di ne xaw ma njuumte la xaw ma tayef xaw ma corruption mais lu ci mën di am daal ñi ngi def ay grâce yooyu ay nit ñu ci warta bokk di ci bokk te loolu firnde gi ñëpp am nañ ko ñi ngi def ay grâce chaque année ay tabaski ak fin d'année baal ay nit yu nekk ci kaso bi ci biir baal googu ñu dugalaale ci ñoo xam ne waruñu cee bokk moo tax sax yaakaar naa baal googu dañ ko war a seetaat parce que tamit loo xam ne ñëpp a ko bokk réew mi yëpp a ko bokk muy sécurité réew mi yëpp ko bokk président même bu ci jël décision ñu jox ko pouvoir mu yor bigam mën a signer baal 500 wala 600 wala 300 personnes war na koo teg ci lu leer nañ président yi warul nangu ñu indil ko ay këyit rek benn commission ñëw def xool ñoom ñi ñu war a baal
parce que corruption dafa am doole ñooñu di xool ñi war a baal mën na ci am ñoo xam ne am nañ faiblesse ñu mën leen corrompre mën na nekk moo tax waroo nangu rek ñu indi la këyit bi rek nga signé suuf daal di abrogé rek mu jàll léegi après yan dossier lañ ci dugal mënoo ko xam commission bu ñu indee ñi ñu war a baal ba pare ak forme bu ñu ko mënti defee ba président xam ne moo koy signé pour mu valable président war na am ñeneen ñu ngi ko jox ñoo xam ne ñooy topp ñooñu kenn par kenn ñu wax ko ku nekk ñu wax ko moom personnellement lan la def damaa war a baal 300 personnes maay président de la république 300 personnes yi kenn ku si nekk dinaa xam lan la def ba dugg kaso ba pare du ma ñëw rek signé benn këyit ñu jël 300 personnes génnee leen noonu parce que nit ñi ay nit lañ niveau Sénégal niveau yëpp moom corruption kenn mënu ci rëcc kenn mënu ci rëcc nit lu mu fi nekk kilifa mën nañ koo corrompre kon commission boobu ay nit ñu mën a corrompre mën nañoo nekk ci biir commission bi ñu corrompre leen su boobaa du ñu jël ku warul bokk ci affaire ñu dugal ko ci man bu ma nekkee président du ma jël responsabilité boobu temps yi si ginnaaw am na benn waay bu fi agressé woon benn congolaise kookaa ñu koy fàttaliku congolaise bi étudiante la bu nekkoon fii di jànge Dakar waa ji bëgg a jël téléphone am xaw ma saagam jam ko paak mu blessure boobu ci la ñàkk bakkanam waa ji topp nañ ko après ba jàpp ko defal ko kaso bi fan yooyu loo gis ñu lii ci journal yi dëgg loolu dëgg mais bind nañ ko ñu ne waa ji biñ ko baalee mu bokk ci grâce mu génn yàggul mu defaat crime boobu ñu dugal ko léegi man su ma nekkoon président de la république ma baal 300 personnes maa ko signé 300 personnes yi ña yor commission bi dugal ci koo xam ni maanaam warul ci woon bokk criminel la criminel boobu génn dem reyaat benn nit bala muy def weer ñu jàppaat ko defaat ci kaso bi léegi man mi signé woon ñu génnee ko nit kooku mu rey ban responsabilité laa ci am loolu bëgg naa koo xam su amee koo xam ni xam na ci ban responsabilité laa ci am mu bindal ma ko ci suuf su ma nekkoon président man ma baal ay nit ñu génn rey ay nit man ban responsabilité laa ci am loolu bëgg naa réponse bi ci li nga xam mooy commentaire yi léegi nag man li ma si xalaat ci loolu mooy prison yi ñoo fees ba jéggi dayoo léegi nag grâce présidentielle nekk système bu ñuy désengorger prison yi loolu mooy dëgg yi voilà mu neex mu naqare loolooy dëgg prison yi la nit ñi xajatul Dakar li fi nekk ci ay prison ñi ñu fay jàpp par jour xajuñu ci prison yi nekk Dakar léegi nag il faut ñu utiliser grâce présidentielle di désengorger maanaam di wàññi ñi nekk prison yi pour ñeneen ñi ñu jàpp di mën di dugg te loolu du solution bi solution mooy tabaxoon prison yi bees mooy solution bi suñ demoon fële ci àllukaañ dagg fa lu war a mettre par exemple 100 hectares ñu tabax fa prison boo xamante ne par exemple mën naa jël fukki junniy nit ñu defal ko prison bu ànd ak dëppook jamono ni muy tëddee prisonniers yooyu foofu ci 100 hectares yi mën nañ fay liggéey loo xam ne moo leen di dundal sax ci prison du soxla état bi jël xaalisam di dundal prisonniers yi mën nañuy dundal seen bopp mën nañuy sax wëlbatiku di fa liggéey loo xamante ni bu ñu demee bay génn ci prison bi mën nañ ci am xaalis boo xam ni dañ koy mën a yor mën ci finance sax bu ñu amee projet parce que mën nañ leen faa ñi nga xam ni dañ leen tëj prison dañ nekk ay mécaniciens ñu def ay ateliers yoo xam ne dañ fay liggéey loo xam ni ay porte ay fenêtre et cetera yoo xam dañ koy jaay ñi nga xamante ne par exemple dañoo nekk ay mécaniciens ñu leen fay indil ay oto yoo xam ne dañ koy dépanner bu ñu ko dépanner mu am payoor gi am service boo xam ne spécial moo yor loolu oto yi bu ñu dépanner par génnee leen loolu am na fay gi am ñu la fa leen koy defal bu ñu génnee ñu leen koy jox ñi fa dugg te amuñu métier ñu jàngal leen fa métier xam naa dinañ dama am na non prison ñu koy mais nag ma def ko de manière boo xam dafay organiser moo tax may wax parce que bu ñu jëloon 100 mètres gii fi mu nekk ñu tabax ko fël nga xam mooy àllukaañ tabax fa prison mën a jël fukki junni nit 100 mètres gii ñu raser ko def ko leneen dina gën a libérer c'est que peut-être ñu bëri peut-être xamuñu 100 mètres fi mu nekk moo tax mais da ngay dem ba 100 mètres fi mu nekk rek nga xool foofu sa daa jekkul prison dafa nekk boo demoon ba Rëbës fi 100 mètres nekk nga dem fa bañ na la fii mooy 100 mètres nga xool ko jekkul foofu prison dafa nekk dafa am un jour dafa am benn bis ay heure 17h 18h fekk mu foofu buntu 100 mètres ci Rëbës am benn booy boo xam ni ñu ngi ko libéré ma gis ko mu génn ci prison bi ñu ubbi ko mu génn dañ ko libéré ñu ko libéré mu dox ñëw ba tolloog man mi ngi sor ay carax yu dagg la yor ak benn mbuus mu def ci man ñaar wala ñetti yére et cetera mu ne ma gannaaw doo ma may 2 ans yu ma passé ñibbi côté Parcelles ma laaj ko man xanaa dañ lay soog a libéré mu ne waaw dañ may soog bàyyi maa ngi soog génn def naa fi xaw ma ñetti weer la ma xaw ma maa ngi soog génn mais yoruma xaalis ma génnee jox ko mu dem léegi ma xalaat ma ne waaw mais man lii nit war na mën a néeg bu egg fii jàpp xale boo xam ne ak lu mu mënti def nga jàpp ko tëj ko ci prison bi ñetti weer
génnam jot nga génne ko ba ci bunt bi acca demal jeex na mu gàddu mbuusam ay caraxam yu dagg léegi war a dox ñibbi quoi yow lijjantoo fu mu jëm lijjantoo mais kooku bu ginnaaw suba bu ñëwaatee ba mu la bett quand même bu ginnaaw suba bu ñëwaatee fii ñu indiwaat ko ci 100 mètres gi bu mu la bett parce que même bu fekkee ne organiser wuñ fa lu ñuy liggéey ba am xaalis waroon nañ def tey ku ñu fa tëj ba ngay génn ñu jox la minimum laaj fi nga dëkk ñu jox la transport boo ñibbee fi nga dëkk quand même xaw ma ñu ngi koy def wala defuñu ko de mais man lii ma leen wax nii expérience bu ma dund la kenn nettaliwu ma ko maa taxaw ci bunt bi booy buñ ubbi mu génn mu ñëw ñaan ma 200 nepp dafay passe pour ñibbi waaw xaw ma nag jox nañ ko wala joxuñu ko mais lii la ma wax te ma jàpp ni su fekkoon dañ ko jox passe du génn di ñaan passe quand même moo tax système bi ni muy doxee fii ci Sénégal bu ñu waxantee dëgg dara da cee baaxul te man gisuma yenn jéego yu ñuy def yoo pour jubbanti yi baaxul ci système bi la maanaam bu système bi baaxul nag ñun ñi pour ñu baax jub normal dafay jafe suñu doom yi di ñëw ëllëg pour ñu jub pour ñu baax dafay jafe da ngay def effort bay bëgg a dee mais système bi demee na noo xamante ni pour nit ñi jub nekk ñu baax lu difficile lay nekk te solution yi mi ngi fi Sénégal am na ay borom xam-xam am na ay nit ñu baax bu ñu réunion wee génne ay décision bind ko ci ay këyit résolution nangam nga xam ne appliqué rek moo ci des ñu jël ne maaj teg sama conc wala maaj teg sama baaraam parce que la moo tax intéressé wu ma quoi voilà parce que man maa ngi à l'abri fi ma dëkk fayuma courant fayuma ndox fayuma transport avion damay voyager du ma dagg billet samay doom dañuy jàng ci école yu mag yi fayuma dañuy am ay garde corps ay oto yu moo leen di yóbbu maanaam daal man tout va bien man maa ngi ci donkaasi gi ku nekkul ci donkaasi gi sax problème la loolu moo fi am en réalité voilà waane nag bis dina ñëw bisañ ci bis yi voilà lii ma di sëñ Mansour Djamil ni mu tuddee parti politique am bi bis du ñàkk waaw bis du ñàkk li fi nekk nii waaw dana fi mës a jóge incha allahu rabbi na nit ñi gëm ni dana fi mës a jóge liggéey ci lu ko fi jëlee li ko fiy jëlee nag du jële fi président comme dama ko waxoon ci vidéo boobu du jële fi président kase de parce que mbir mi du mbirum président kase mbirum système bi la loolu Sonko naan système gars yi naa ko doon naan ko système bi mais problème système la président bu fi toog tamit te système bi changé wul li système bi li nga fekk ci système bi ko koy doxal nii lay continuer li évoluer kon li ñuy ñaan daal mooy yal nañu yàlla taxaw te ma leen di dénk tamit kenn ku si nekk ngay moytu di ñaan yàlla musal la parce que loolu moo fi sës jusqu'à ñi am solution kenn ku si ne day leen moytu di ñaan yàlla mu musal la jërë ngeen jëf